bu ilahina wa qalbul wara wa zaatu fihi tëjëlati sa yoroon nag Abdoulaye ba baatoo yàlla wa yàlla ma ko ay dama kontu loo ci man kon génne réer yàlla bëri na fi ci àddina bi tey ñoo ak gërëm nit ñi réer yàlla subhanahu wa taala waaye du tee nag yàlla moom dara ay jaam yu feeñ ci àddina bi dugg yi day ma ñoon day leen xeex day leen suufeel day leen nappaaje day leen xas day leen saaga waaye yàlla du njugul ci seen la mi fekk na mbokk mboolu moom nga fa fexe jaa bokk mbooloo mi nga xam ne yomal xam bu saa taxawee yonent yi da lay ñee wala yàlla ñee leen ngi luqul benn xaq am na te mbooloo moom kenn ci ñoom moo gën 50 saaba jëf yi 50 saaba boo ko boolee ah mbooloo moom kenn ci ñoom moo gën loolu te soo woote am na tukki tey ah Cheikh Tidiane Law Baye wax na ne Cheikh Tidiane am na maqamam ñeent fukki yonent ci biir ajana maqam mi mu nëbbi fii naan akrim maxtumi silki si hinaayat kon yéen Cheikh Tidiane rek am na maqam ñeent fukki yonent Cheikh Tidiane moom yonent yi waaye loolu ñi ma ko wax tey soo xool te àdduna tukki Cheikh Tidiane moom Adama ba Insa si sama la man Adama ba Insa ki leen di ëpp lu foofu mooy Cheikh Tidiane laaw prof jal prof bàyyi ñu si ne laaw nee na yonent yëpp biñ dawee xuus ba tim ci bi lay Cheikh Tidiane ñoom ñëpp dañoo gor kenn mëntu dem amoon ci kenn ku ñëwee xuus ga Cheikh Tidiane jàll ci ñoom wuquufun hawla saahili yaasal fuyudaat bàyyi moo ko de xam nga lii dara te mi dem bàyyi na ñu ne mel ne yow bàyyi yow nag kii si sa yow bi nga ñëw noo ko defee bàyyi ma ne man dama xuus nu ma neex waqad xustu bahral ghaybi fi baari sirrihi wal aqwaani wala mutawaaniya ila da qutba ahmad faqasral wujudil sayyidal baaniya haqiqat sirr kawni saani mu ko afra fadda mustabiya tan martuhuna fi hadratil quds mudiran li kaanat asaahiya ba samana wara al aqli maanaam zakatu yuriqu dimaai ma aqaalu muwaaliya li mi la bàyyi la li mi la bàyyi la ci Cheikh Tidiane waaye te Cheikh na aussi bàyyi waxaa na ne Cheikh am na maqaam bu ko yàlla jox boo xam ne yonent yi xeeñtuwuñ ko malaaka baro xeeñtuwuñ ko min baxdi sa masrabun li zayxin mun an kulli rusdin wa amlaaki samawaat ay la xëy na kon koy Cheikh Tidiane si woon nabi te lii bàyyi ko wax kur yunte wa sax xamoo ko yontu ban nag wal akwaanu qad xuliqat fasaaka yaarifu kullu xaalaat ah te seetaan boobu ma la bàyyi wax ne yow ma xam ba saa taxawee min bëri laa ko tax mooy Cheikh Tidiane min bëri nuur yi pourtant Cheikh min xos na yow ma xam yarma duna miriyaat kon seetaan leneen la ba pare waaye da bàyyi leneen la moom bàyyi leneen la ci kaw Cheikh Tidiane waaye seetaan leneen ci kaw yu dama sa sax ñun tamit leneen la ci kaw yàlla moom leneen la ci kaw jaam ñi rek loolu la moo tax wat so bi la jam wala tafaraqoo ñoom nga jaamee xamuñ lan la jaamañ bu yéen takkaloo ko ne ngay tekkale ko mën naa passé kii nekk Ibadu Rahman kii nekk Fala kii nekk Amadou Yoon kii nekk Tiyaan kii nekk Xaadir kii nekk di sa sabar tekkale mën naa passé bala ngaa dee nag bu nga bëggee firi nag naan ixtilaafu ummati rahma du dëgg ixtilaafu ummati rahmatu du boobu ixtilaafu mazahir rahmatu ixtilaafu xaqaayiq rahmatu ixtilaafu xadaraat rahmatu booloo ci xaqu rek dara amu ko dama ne amu ko yàlla ba mu nekk asal dara amu ko doon dara amu ba yërëm yàlla amu ko doon kan la yërëm moo tax ma ne kun dugal la mu aaraf fa ahbut anu aaraf faqatu xalqan fa taxaar foofu fa bii yaarifoon yi kon yërmaane yàlla bi xam-xam la teg état yërmaane ba yàlla ba ci war a nekk waaw yërmaane yàlla bi yàlla wax ne teqale ko mbugal la ànd ajan la barke rasulullah boobu ci war a nekk yow mi la nekk teqale ko sa ruu bi élément la sa yaram élément la sa ko élément la bu ruu gën a léegi dee li dox ci yow yëpp ixtilaaf bi ñu am noonu ki tam ne yërmaane mooy ruu te ruu mooy yërmaane yàlla moo tax dégg day dem yoram gis dem yoram kaddu nooy xel xalaat jàpp bañ dem jëli moom yàpp ba déggee fii ba dee xool la kon doole ci man cër yëpp xol lañ ci man loxo na mën a ñopp ba dagg moom waaye du lekk de waaw kon bët day moom xool dong la ci man loxo dagg la ci man xem ca ki koy matt mi nii mooy bëñ yi su wanee mooy pare na ci wan na pare na bu wanee am na kenn ku fa nekkaan nag koo nekk ci war na gën a di ko transfert ci yaram bi nag di ko dugal ci kii yi ba lépp génn ba lépp sëy ba lu baax la génn mu génne ko ci benn alam ci alam yàlla yi biir am na ay alam parce que alam bi ko lekkee pare bi ko defee pare lekk di ko lekkee ba mu rees bu rees dafa demaat ci benn alam mooy alam asba foofu ngay sentir nag ne am na lu mu war a def maa ngi dem duus nga def ko ci benn alam fekk fa ay góor ak jamono yooyu baax ñu ngi foofu ay sax nga defe ne baaxuñ baax nañ xamal doon ñu baax sax yooyu baax nañ ak jamono yooyu baax na ñu tëdd lañ sax yooyu ngay xeeb noonu bu ñu gën a fi ci biir sa ganaar gi yàlla daf lay indil ganaar yi muy islam la ganaar gi moo ñëw di ko cax nga nañ cam
cam-cam rek ci sax yi cam-cam wi ñu cax duur bi cax rek nga naan cam-cam gannaaw nga di ko liggéey nga naan cam nga ba mu nekk 5 kilos nga am sa sëñ ba nga gën a fonk mu ñëw si kër sa xel tey kum daj pour nga tawal ko rek du gannaaw kay cam la sa xel cam la daj pour ngay ko nga jël